bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ak di leen ndokkeel. ñi ngi toogaat ak Serigne Mbacke niang di membre ci rawdou rayahin kuréel gi nga xam ne dafay yëngu ci xam-xam tasaare njàngaleem sëriñ bi ak aar mbindum sëriñ bi ak taxawu ndaw ñi ci xam-xam. ñu toog cee kenn nag ci membre yooyu ci waa rawdou rayahin ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke niang nekk borom xam-xam di jàngalekat di yeetekat. tey biñ ñëwee fii ci collègue national bi nga xam ne ñu ngi koy amal at mu ne ren di 4e édition bi ñu ñëwoon dajeek moom fas yéenee waxtaan ak moom. liñ bëgg a waxtaan ak moom nag mooy rawdou rayahin maanaam ay réalisation li nga xam ne defagun na ko ak yi nga xam ne bëgg na ko ak sababu sosu kuréel googu ak njiitul kuréel gi ak bànqaas yi nga xam ne am na ko ba ci livre bi nga xam ne sax bindoon nañ ko doon ko xardu keroog samedi bi passé. lu ñu ci mën a leeral rek ñu yóbbaale ko ci seen bi di Al Mouhty TV. jërëjëf sëriñ bi waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi nuyu di ziare mboolem ñi seetaan Al Mouhty TV di am mbégte ci seq ak yéen jotaay bi ci bis bi ñuy taxawal di ko waajale bisub sëriñ Touba bi radiyallahu anhu di ci ndokkeel mboolem taalibe murid yëpp ak mboolem jullit ñëpp. di ñaan yàlla it ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam te dundale ko ni ko sunu borom bëggee. daayira bi man membre laa ci man maa topp ci ki jiite commission culture. daayira bi mu sosoo léegi te mu mat ñaar fukki at. jamono Cheikh Salif Mbacke la bu mu juumul ay 2002 la woon 2002 sëriñ bi li nekkoon lay taxawal daayira bi. mooy ni dañ daa seetlu ne màggal Touba bernde yi bari na lool faaleen yeeg jegeen yeeg jaañaan yi yëpp buñ mësa ñëw macha allah waaye nag bari na ci ñoo xam ne buñ ñëwee lekk ak naan lañ fi def buñ noppee demaat. ba ci kilifa yi nga xam ne sax ay borom xam-xam lañ daanaka kenn daaw leen taxawu ci wàllu xam-xam ak ndolleen. ci noonu la sëriñ bi daan nekkoon dafa bëggoon ni ñuy berndele nit ñi ci seen yaram ñu dee leen ko berndele ci seen xel ak ci seen roo te mooy ñuy defal ay jotaay. yoo xamante ne dañ ciy weccante xalaat ndax loolu dana dundal roo yi dana dundal xel yi waaye tamit dana jegeele nit ñi ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. loolu bañ ko defee yoon at mu njëkk ma kilifa yi bañ demee ca sëriñ ba dañ leen a seedeel seen mbégte dañ ko seedeel seen mbégte ñun bañ demaatee di ziare mu daan ne ñu sama mbokki doomi soxna yi day ñëw nañ fi di rafetlu seen taxawaay sàllaaw sax day damay ragal gàmmu gi xat waaye ne kon ma wax leen ngeen defaat ko. booba nag lañ ko daal di tàmbali at mu jot bu màggal ñëwee ñu dundal ko ci anam boo xamante ni dañuy am jotaay bu mag a mag bu ñuy taxawal ci guddi gi muy conférence bu mag a mag at mu jot dañuy tànn benn tomb boo xamante ni ci dundu sëriñ bi lay doon waaye nag bàyyiwaale ci xel tolluwaayu réew mi. mu am boo xam ne ci yor-yor bisu màggal gi lañ koy def muy li ñuy tuddee table ronde natwa sabaaxiya ci yor-yor gi waaye boobu dañ koy jagleel këri diine yi ak kuréelu islam yi association islamique yi ak waa Touba am ci ñu leen ca teewal su ko defee ñu séq waxtaan ci lépp loo xam day soxal julliti Sénégal ak waa Sénégal ñëpp daal. loolu nañ ko daan defee nga xam ne loolu dafa gën a fës rek ci sunu liggéey ndax dafay dajeek jamonoy màggal rajo yeeg télé yeeg presse bi yëpp ñëw mooy tax muy gën a fës waaye loolu rek du sunu liggéey ñun. Serigne Sidi Mokhtar Mbacke radiyallahu anhu bi mu ñëwee moom da ca yokkaat gàmmu gi wane ni nañ ciy ànd ak waa Muqaddamatul Xidma di ko dundal moo tax ñu nit at mu jot comme que ñoom ñoo ko daa dundal dañuy daal di dem fekki leen ca jumaa ja ànd ak ñoom ñu di ko dundal. loolu it bokk na ci waaye loolu dafa mujj dem ñu dolli ci ni at mu nekk nañ jël ci téere sëriñ bi def ko li ñuy wax taxqiq maanaam bindi gën koo leeralaat boo jaaree firi ñu firi ko bu jaree bindaat ci bindiinu arab yoo xamante ni arab yi danañ ko mën a xam bu baax a baax ca bañ ko bindeenu sénégalais yi
loolu tamit ñu def ko maanaam liggéeyaat ci daal waaw boobaak léegi nag liggéey nañ ci ay téere yu bare waaye nag dafa tolloog ni nit ñi ñu ci bari duñ ko yëg ndax daawuñ ko fësal daawuñ def jotaay ak comme nii di ko leeral nit ñi loolu tax ren nag incha allah sax bokk na ci sunu programme màggal gi bu ñu fi yàlla bàyyee bañ egg ci ak jàmm danañ ci jël ñaari téere boole ko bu ñu fësaloon ci ay bis gi weesu mu aju ci taarixu Sénégal ñett yooyu yëpp ñu woote ab jotaay leeral ko askan wi tënkal leen ko ngir ñu xam ni loolu ci liggéey bi la waaye lu ko jiitu liggéey nañ ci ay téere liggéey nañ ci Masalik Jinaan liggéey nañ ci Mawaahibul Quddus ak yeneen Jawharun Nafis ak yeneen yu doo liggéey nañ ci Majmuwa bi liggéey nañ ci wasaaya yi ak yeneen kon liñ ci liggéey bari na waaye nag comme que dañ daal liggéey noonu rek yóbbu ko ci bibliothèque yi dafay daal di day mel ne ku ci nekkul rek wala ku dul borom xam-xam yi ñiy jënd téere mën nañ ko bañ a xam ci loolu lañu daal di defe loolu kon daayira bi daal dafa doon kuréel goo xamante ni dafa nosu am ay kuréel yu ndaw yu nekk ci biir ay bànqaas yooyu bokk na ci bànqaas boo xam ne moo yor lépp luy wàllu culture man mi ci foofu laa bokk am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu inlam mooy wàllu communication jokkoo bi am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu organisation am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu koppar yi ak yeneen su ko defee noonu lañ ko tëralee anam boo xamante ne njiit li nag di Cheikh Ahmad Badawi Mbacke moom moo ko jiite moom Cheikh Mouhamadul Fadel ñu nos ko am ko noonu ko topp ci moom kenn ku nag lañ ko ci dénk daal ci noonu laal ci gàttal moom lay doxee waaw. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu ci rawdu ci doxin wu am solo woo ak leeral gi nga xam ne mi ngi koy leeral njàngaleem sëriñ bi ak di gën a sara téere yi ba nit ñi gën koo mën a jotee ak ci biir livre boobu nga xam ne bindoon na ko ñu tuddee ko livre blanc nga xam ne ñu ngi ciy leeral yu baree bari ci njuumte yi ñu bindoon ci histoire Sénégal ñu def ko tontin wu am solo nag mu mucc ay woo xam ne ku xool téere bi da nga ko gis ndax dañuy bind nañu bindoon ba noppi indi la nga xam ne nag mooy li wér kon loolu mooy tontin wi nga xam ne am na solo lool. kon waa rawdu daal bu ñu leen déggee mooy ñi nga xam ne ñooy taxawu xam-xam ci dëkk bi tey tasaare njàngaleem sëriñ bi te loolu dafa yaatu ndax nekkoon ne rawdu dañ ko tëj rek nga xam ne taalibe yi rek ñoo ci nekk wala njabootu sëriñ bi rek ñoo ci nekk dafa mel ni yaatal nañ ko lool ndax ci waxtaan wi ñu doon def léegi ñu ngi dégg ñu ne am na ay borom xam-xam yu nekk Belgique yu nekk Maroc ku ne ñu invité la ci colloque bi nga waxtaan kon rawdu mi ngi liggéey bu rëy bu am solo kon Serigne Mbacke bu ñu la doon laaj looy tëjee rek incha allah ñu def ñaan ndax xam nañ ne xat nga te amoo leen jot ndax depuis samedi ba léegi yéen a ngi ci waxtaan yi yéen a ngi ci conférence yi ci organisation màggal gi waaye Al Mouhty dafa jóg moom nekk seen boo xam ne li ko tax a jóg mooy pour tasaare liggéeyu Serigne bi ak fexe ba gën a yaatal màggal gi ak li ko taxoon a jóg bëgg cee dajeek ay boromi xam-xam yu mel ni yéen moo tax waxtu wuñ gisanteeg yéen rek duñ bëgg leen a bàyyi noonu rek ngeen dem faaw ñu lu mu néew ñu seq benn ñetti minutes wala benn ñeenti minutes kon looy tëjee ak ban message ngay lancé wala mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo màggal si ci njëriñal maanaam sàkku xam-xam ak xam-xam. waaw jërëjëf. taxawee ci taxawaay bu mel nii lu jaadu la ndax Darou Mouhty kenn ku ne xam ne taxawaayam ak gëddaam ci yoonu murit borom Darou Mouhty kenn ku ne xam ne taxawaay bi mu amoon bi sëriñ bi demee ci géej gi kon bu amee ab chaîne wala kii bi site internet bu tuddee boppam noonu dañ naan ma nga ca waar wa loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax baax di ñaan ngeen daje ca ngërëmul sëriñ bi léegi nag sunu mbokk taalibe yi ak mbokk yi ñëw yëpp xëy na li ñuy tëjee rek mooy dañuy fàttali suñu bopp di leen fàttali ne leen màggal ak ren gi moom dafa xaw a wuuteeg màggal yi daa weesu ndax nit fi jamono toll ba tax na nag waras na ko bàyyi xel ci ñëween wi ak ci dalaleen wi ak ci dellu beeg yëpp kon balaa màggal gi biir màggal gi ak ginnaaw màggal gi ba tax na kenn ku ne war na ko def muy yëfi boppam buy ñëw daal na fas yéene du fi indaale jàngoro ji ca du ko fi jëlee su ko defee ñi fi nekk tamit di dalal ay gan nañ fexe ba bu gan ñi ñëwee buñ fi fekk jàngoro ji ca bu ñuy dem buñ ko yóbbaale loolu su fekkee ne ñëpp def nañ ko rek yaakaar nañ ni bëgg-bëgg sëriñ bi dana mën a kii te loolu nag sunu mbir la ñëpp ndax it nag du ñàkk ñoo xam ne xëy na ñu ngi xaar ginnaaw màggal gi nan la mbas mi defaat ndax dana jógaat jóg bu bees wala déet te loolu ñaanuñ ko yàlla su ko defee kon na ko mbooleem ñëpp rek def muy seen yëfi bi mbir ñëpp maase mucc te loolu la ñuy ñaanal ñëpp xam-xam nag moom gëdd solo si moom am na lépp mooy làmp bi nga xam ne daal
mooy niital nit ki ci dund gi xam-xam lu mu lalut boo amee ak mujj boo amee ak ab njëlbeen it du am ak mujj loolu moom sëriñ bi moo ko wax su ko defee nag kon ñu gën a farlu rek ci wàllu gëstu bi ci xam ne àdduna fu mu toll gëstu xam-xam moo ko fa eggalee bu yàlla dogalee ñu mën a toog fii saal bu mel nii nit tegal plan bi ci xalaatam rek rëdd ko nit di tabax ca bu ngelaw ñëwee du ko daane bu taw ñëwee du ci kii foofu xam-xam moo fi jaar ci anam boo ko jàppee nag jotaay yi ñu toog di ko def nii nga mën a wan ñu gën a sori ci àdduna bi ñu di ko gis xam-xam moo fa jaar kon xam-xam moo lal lépp su ko defee loolu tamit nit ñi war nañ koo gën a jox gëdda gën koo kii te di ko wut nag te yàlla tax ngir di ko dundali te yàlla tax ak njariñul doomu aadama yi ci bañ cee jiital koppar moom du dara ndax nit ku nekk ak wërsëgam nit ku nekk balaa génn àdduna ni ko yàlla waxee faaw wërsëgam jeex tàkk su ko defee kon loolu jërut sonn te loolu sëriñ bi sax waxoon na ko radiyallahu anhu nit ku nekk ñaari biir la am biiru boppam ak bàmmeelam biiru boppam moom la ca war yàllaa ko ci defal ndax mooy wërsëgam waaye biiru bàmmeel nag moom ay coone boppam ay effort boppam lu mu ca lay def lu fa nekkul nag du ko fa fekk kon ñoo ngi dolli di leen rafetlu bu baax a baax taxawaay bi di leen ñaanal ngeen gën a jëm kanam yàlla barkeel liggéey bi tamit jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Mbacke Niang bokk ci commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci rawdou rayahin ñu ñëwoon fii ci kër Serigne Touba gi siq ak moom waxtaan ci liggéeyu rawdu ak doxin wi ñu di leen ñaanal suñu borom dëgëral kuréel googu te sàmm ko lool te yaatal xam-xam bi lool ba yitte yi muy def ak effort bi muy def taalibe yi xam ko jullit yi xam ko ba mën a jariñu ci sëriñ bi te dégg seenum njàngale te jëfe ko kon Al Mouhty TV moom it di delluwaat di ñaaxaat mbokk yi di ñaaxaat jullit ñi pour ñu gën a bàyyi xel liggéeyu sëriñ bi ak njàngaleem sëriñ bi damay wax ne mag moo xam ne dund na juróom-ñett fukki at dundam gépp mu jeexal ko ci njàngaleem lislaam dundam gépp mu jeexal ko ci gën a leeral taalub lislaam gën a yaatal njàngaleem yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kooku kat képp ku ñëw ci moom war ngaa fexe ba doo mel melokaan wuñ lay xeebe war ngaa fexe ba it lépp luñ la laaj ci diine nga war koo mën a tontu boo mënta tontu lépp it nga tontu genn wàll ga ba ñu xam ne kat yaa ngay jàng waaye noppeekoo damay wax ne ab jullit xam-xam du doy ci moom ndax koo xam ne foo toll rek am na lu lay gaar am na jamono nu mu ñëwee te dañoo gis ne ci mbas mi bi mu fi duggee borom xam-xam yi wane nañ dëggi njariñal njàng ndax wane nañ soppiteeg jamono gi ni mu amee ak ni xam-xam war a dëppoo ak moom kon loolu ñu ngi leen ciy sant baax di leen jaajëfal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar